salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu doxee ba jamono feeñal ay nataal ñu di ko askanalee sëriñ bu mag bi sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa ardaahu, kuréel gi ngànk jàng ak njàngale ca daaray Mawaahibu Naafix bu Tuuba lycée Alaaji Ibrahima Diop jug di fàttali ku xamoon di jàngal ku xamul woon melo yu sëriñ Tuuba jële ko ci téere yu wuute. loolu nag tekkul benn yoon ne dañoo saxal mbaa ñu weddi yooyu leen nataal, waaye dañoo xam ne jamono ju ne ak la ca gën a yell, te ndegam ñoo ngi laam-laamee ndax sëriñ bi la am déet, soo ci fàttalee meloy sëriñ bi dees na ko jàpp, te amaana la ca jàppande ci roy taalibe bi dana ko mën a roy. bismillah. lii ab xamle la ci lenn ciy melo ak jikko ñeel sëriñ bu mag bi sëriñ Tuuba, yàlla na nekk ci moom teraluk sunu borom mi aji des te aji sax, te mu dolli ko ngërëmam lu màgg la te sax ci womatal ko lépp lum ko tànnal. sëriñ Tuuba turam dëgg mooy Ahmadu ben Muhammad ben Habiballah. waajuram wu góor mooy Maam Moor Anta Sali Mbàkke. waajuram wu jigéen di Maam Mariyaama Buso Jaariyatullaahi. mi ngi gane jamono Mbàkke Bawal ci Tamxarit atum 1270 muy 1270 ci gàddaay gi, di tolloog 1853. yàlla defaloon ko lu yéeme, muy ku teel a sotti te léppam daa jagoon. bëggam gépp yàlla la, lu mu daa bëgg mbaa mu koy bañ yàllaa tax. xar kanam ga dafa rafetoon te leer, jikkoom yépp rafetoon. mu nekkoon jëmm ju tuuti, njoolut woon ba ëpp, gàttul woon itam. waxtu wu nekk itam xet gu neex moo daa bonnee ci moom. ku ko mës a jege xetuk misk mbaa sikki moo lay xeeñ. bu daa julli da daa tuuroo gët, bu daa toog xibla la daa jublu. daana toog tooginu capp bu daa bind ak bu bindul. nee nañ guddi la ëppoon lu muy bind. ay yëreem daawul weesu dajoor ya ci guddaay, te dadaa ëpp rawatina loxoy mbubb ya. daana sol xaftaan yu weex, daana sol dara, daana sol jàllaabe, daana sol lu weexul. li gën a bari ci lim daa sol dadaa weex te daana nga jas. lu mu daa def ci kàttan la ko daa defee. ci misaal bu mësaana wax allahu akbar ci julli ñépp a koy dégg. ku sawaroon la, daana feeñ ci ay sujjootam ak ay rukkoom. tayalul woon ci dara, waxtu wu nekk daana ko jàppal donte daa am ngànt. benn yoon la mësa tiim ci li ñu xam, te daana wax ni duma jëfandikoo ay seel, muy njàpp lu beesut. daawul gestu bu daa dox, ku mu àndal moo lay jiitu ngir gaawaay ga, waaye li muy gaaw gaawit du yàq dara ca wegeel ga ak dal ga. dalli karbat da daa sol nawet, di sol dalli neppi noor, daana sol maraakiis. ay kàddoom neex te suufe, daawul wax tubaab, daawul laal dara mbaa mu teg ko te waxul bismillah. daana wax hakaza lu bari bu gisee lu ko neex mbaa mu dégg ko. bu daa ree dafa daa muuñ, daana wax ndaxam lu bari ak di laaj ba noppi dooga wax. daawul waxi larax, maanaam caaxaan. waxam jépp tudd yàlla la, julli ci yonent bi alayhi salaam, digle lu baax tere lu bon. gaawoon a tontu ab laaj lool, te la mu daa tontu jub xocc dëppoo ak liñ ko laaj. ku bari woon lum daa woor la, te ku néewoon lekk ak naan la ginnaaw dog ak bu wóorul. daana jëfandikoo xaal, kafe, ataaya, laax, baraay, maanaam cere ju amul laalo. mësula am néegum nelaw mbaa lalub tëdd. ay lalam alquran la ca daa teg ak ki téere di ca tuur gët. ginnaaw juróom-yaari atam mësta nelaw guddi ba mu jeex. mësta jëfandikoo yombi diine ji muy ruxsa yi.
àggoon na sax ci jaayante diggam ak boroomam bàyyi 27 ci lu dagan ginnaaw gi mu yokk ba muy 32 te lépp da ko defoon ngir yàlla ak dëddu àdduna. ab gawar la woon, maanaam ku mën a war fas. naari gànnaar ya daan nañu ko ca yéem ngir jekku ga ak mën ga ak gaawaay ga. meloy Bàmbaa ngi waaju xamul na déglu te roy lu ay jikkoom moo xam boroomam. di jox aji laaj, di dimbali ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal la ngir boroomam. di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ di neexal, safoo ku ko soof kulul kuy may boroomam. di faj aajoo ka xam lay mbóot, di seexal di génne ruu ci toskare jox boroomam. du moy ngir tiit, du puukare mbir lu rëy rëy, du bëgg du bañ du faale lu dul boroomam. du jàq du rët du jaaxle du fàtte yónneen, mësta tawat lu xew ku dul boroomam. du daw ay noon du yox-yoxi ngir pexem nit, du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam. lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ngëm, du yokki du daw di mbër mu farak boroomam. du wopp ba tax koo wàññi jaamu yàllaam, du diis ba mu tax mu wor faratay boroomam. du dégg nodd mbaa kàbbarta teewul, lu taw taw lu liw liw cey boroomam. du tajbe ba tiim, du wuute mësul di maamuum, du gàppuru bis di wéeruy jullil boroomam. du ñàkk ba tax mu boddi kuréel ya koy laaj, du denc alal lu moy téerey boroomam. du dox di nelaw ci ay lal cey kii, du lekk ba regg day mos ngir boroomam. yërëm naw ndaw xamal leen yoonu baatin, teral naw mag ba jébbal leen boroomam. te taal na ci réew mi taal budul fay ci duniya, mësee fu la gis kemam mësee fu la gis kemam cey mook boroomam. dëgër ba ni këng nooy nemm ci wet, am njàmbaar gu tar te ragal boroomam. woyof ba ni tooyu diis gann ci wet, lewet ba ne domm te saf sàpp ak boroomam. te sawar tëlewul te yaatu te xër, am ngor di tabbudul jeel lum am jox boroomam. rafet jëf saf xorom, du waxaate ree ut, bari teggin ci kum gis ngir boroomam. du xejj ak seen du ay mbokkam du jàmbur, ku ñëw mu teral digal la nga xam boroomam. du boddi du ñaax du jànni du xotti saatir, dalay yaatal ëfal la nga mel ni doomam. du matte du jëw du jànnee du rog du siisit du rummi du mer, du xool ci lu dul boroomam. du xaste du dóore ñàkkul bay fayantoo, du dog war maaki mbokkam mbaa boroomam. du fàtte du fecci kóllëre mësta wor nit, du xaddi du naagu yërmande ngir boroomam. du bew du bajantu day waaree ka waaru, du jekki ba fëkk ay maasam ngir boroomam. du reetaan nit du parparloo du yàqab der, du tas nit ngir boroomam. ndaxam jiwaay jikko yonen la làmboo, mënee fula lim ngënee lam yi ak boroomam. delluwaay yi ñu am nag mooy irwaaw nadim, minan baax xadim, taarifu ahmad dawsi waxi sëriñ tuuba wolofalu boroomam.